tax li ci topp nag da nga ko xaw a waxaale moom watalaaxu sunnatin fasem sunna mu baaxul lu ñu daganal waaw kay mooy lu dagan ñu ne ko lan mooy loolu mu ni waxoo moom ani taliqaha mooy ba mu sa fase ndaw sa fii tuxrin ci laab lam yaqarabha jot jegewu ko fii ci moom mu fase ko ci talxatan benn waas nga xam fasewu ko ñaari fase wala nekkul fasem baynu bu mu ko jotee su ma laa yut bi aha topp bu mu toftal ndaw sa sal talaaxan beneen fase waaw maanaam fase ko ba pare fasewaat ko muy iddaw nga tàmbaliwaat beneen fase nga fase woo sax kontut waaye ak xamadi la daal maanaam ak xamadi la xataa tamxiya ba mbéta jeexaalee dëgg yooyu yëpp réewande googu la ñuy bañ léegi nag nee na wala hoo ñel na ko araj atu fayli fi la tee ca ndaw sa nga xam taxidu ma ngay mbërëg maalam tadduxul feeg tàbbiwul fil xaydati ci mbërëg a saalisa bay ñetteel fil xurati ci gor awi saalisati wala mbërëgum ñetteel ma fil amati ci jibéer voilà xam nga xaydu maanaam baatub xuru la alxuraan indi baatub xuru wala mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata xuru la alxuraan indi waaye mais xuru day benn baat ci arab boo xam ni dafa mën a tekki ñaar yëpp didd la dafa mën a tekki ñaar yëpp xuru day tekki mbërëg muy règle ci boppam waaye xuru day see tekki tuxuru muy laab ci boppam ak laab ci boppam looloo xàjjali fuqahaa yi moo tax ñii fase mi ñu koy lim ci ak laab bu fekkee ci ab laag lañ koy lim mooy bu laabee dañuy jàpp ne am na benn laab ñaari yoon ñu ne am na beneen laab mu laabaat ñetti yoon mu door a idda ji door a jeex ñooñu ci ak laab lañ ko ne ñu jàppee xuru ñu firee xuru tuxuru ñoom ci ak laab lañ koy xool ñi ko jàppee xaydu ñoom ñoo koy xool ci règle mooy su gisee règle dañ naan gis na règle benn gisaat na règle ñett su duggee règle ñetteel bi rek pour kii bi jeex na idda bi jeex na donte sax idda bi daggagul waaw donte kii bi règle bi daggagul jeex na loolu moo tàqale fuqahaa yi xuru mooy baatu boo xam dafa mën a tekki ñaar yëpp day tekki règle di tekki set ci règle ci boppam ñaar yooyu la baat bi di tekki moo tax ñii naan salaasatu xuru ñii naan salaasatu xayda ñii di wax ñetti laab ñii di wax ñetti règle kon ndaw si boo ko fasee fekk mu nekk ci laab dañuy wax ni ci ñi jàpp ni laab ak laab la te laab lay fase woo ñoom ca beneen laab ga la ñuy jàpp te beneen laab ga foog damu foog deret ñëwaat waaw ñu door a commencé ñu door ni benn door a commencé compter waaw ba boobu dem ba jeex beneen ñëw ñu door ni ñaar ba boobu dem ba jeex beneen ñëw ñu door ni ñett waaw ci ñi jàpp ni xaydu moom lay kii moom la xuru di firi léegi bu fekkee da nga koo fase bi nga koy fase fekk mi ngi ci ngànt dañu bàyyi ba mu laab bu laabee ñu ni benn mu gisaat règle laabaat ñu ni ñaar mu gisaat règle laabaat ñu ni ñett foofu nag feek duggul ca ñetteelu laab ga idda ja mi ngi ci idda ji mën nga koo jëlaat loolu mooy différence bi imaam taxawaatal foofu leeralaat ko tuuti waxaat ko maanaam baatu xuru waaw lan mooy firi ñaari baat day firi laab ci règle di firi règle ci boppam xam nga yàlla loolu la wax alxuraan loolu la wax wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata xuru bu dee yàlla moom dani jigéen ñi buñ leen fasee nañ toog ñetti laab ci ñi dégg baatu xuru laab ñooñu ci laab gi la ñuy natt idda ji mooy soo ko fasee mu gis règle ba laab ñu ne am nga benn mu gisaat règle laab ñu ne am nga ñaar mu gisaat règle laab ñu ne idda ji jeex na léegi nag feek demul ca laabu ñetteel ga idda ji jeexagut ñi ko jàppee xuru mooy boo ko fasee mu gis règle ñu ne am nga benn mu gisaat règle ñu ne am nga ñaar bu duggee ci règle ñetteel bi rek idda ji jeex na donte dawul ba jeex ndax ñoom xuru boobu ñoom xaydu lañ ko jàppee l'islam daal xam naa ni mooy waajal waaw ñu dem amaroo Serigne Saliou taxawagul waaw loolu ay masala la de ay masala yu compliqué tey nga fi leeral kay tey ayca fu ñemoon maalam tadduxul fil xayrat sal fil xurra awi sànniye fil amati bu dee jëbel moom waaw xam nga bu dee gor mooy iddaw ci ñetti règle wala ñetti weer bu dee jaam ci ñaar règle lépp lu gor di def rek jaam xaaj ba la koy def waaw lu gor di def rek jaam xaaj ba lay def léegi nag mi ngi ci teg ne fa in kaana ndem nekk na mi man bokk ci ña xam lam taxit mbërëgatuñ aw man wala mbokk ci ña xam xat ya isat naagu nañ minal maxi di ci mbërëg talax aha na ko fase mata sa waxtu ko soobee waaw fase mu la waxoon mooy fase bidaa mooy kook ci ku gis règle lañ ko mën a defee kam lay wax bala nga koo fase na laab ba mu laabee jaxasoo ak moom xam loolu bidaa la mais ci koy gis règle ci jigéen ñi nga xam ne mi ngi toll ci gis règle waaye xale bi nga xam ni wala iyas na min maxirin
wala ilam yaxin na xam nga loolu laa Alxuraan wax wala ilam yaxin na mooy ñi nga xam duñ gis règle mooy xale yi ndax nekk xale wala iyas na min mahidin wala ñi nga xam duñ gis règle découragé nañ ndax nekk mag magum 70 ans waaw xam nga kooku dootu gis règle ñooñu lan la seen fase mënul nekk bidaa yi ndax saa yoo la neexee nga leen di fase parce que ñoom duñ gis règle tënkootuñ ci deret kooku boo ko fase kenn duñ la tax fase mi bidaa la mooy wala ilam yaxid na wala iyas na min al mahid mooy ñi nga xam duñ gis règle ak ñi nga xam décoration nañ ci gis rek mooy daan nañ ko gis ba dépassé ko ñooñu saa su la neexee mën nga leen fase kenn du la wax baal ba mu laabee bul jaxasoog moom door koo fase kii saa yoo ko bëggee fasel ndax amul benn gàllankoor parce que kële lañ cey xool am na ndax ànd naag dara àndut ak dara parce que ki nga sëyal biig xëy fase ko mën naa yóbbaale ëmb su boobaa idda ja day yàgg foofu nag l'islam jigéen gi lay protéger ñu bàyyi ko xel xam lu tax mu naan nga fase ko ci laab te laab googu bu ci jaxasoog moom parce que dañuy bañ nga jaxasoog ëmb topp ko ci xam nga ëmb boobu benn fan mu démarré nga fase ko mu war a toog 10 mois yoo xam du mën a génn ci sëy bi loolu la l'islam di bañ comprendre dégg naa la imam imam kay li nga wax dafa leer nañ kay loolu lay protéger moo tax ñu bëgg fase sunna li nga wax kay comme wa dakara ba'da umma wallaay ndeysaan li nga wax kay def moo tax daal mu ni kon koo xam ni mbërëgatul wala koo xam ni moom àggul ci ati mbërëg foofu mën nga ko wax fase waxtu wu la neex maa nga ca teg ni wa kazalika nag noonu alxaamilu aji ëmb waaw aji ëmb fase mi ngi koy fase kenn du wax fase bi daa parce que moom du gis règle jigéen ji ëmb du gis règle kon gën ne fees ba kenn du ne fase bi daa kooku mën nga ko fase waxtu wu la neex mën nga waa fase ko naa xam nga ne ëmb na ndax kooku iddaam mooy mu am doom mooy mu am doom moom dafa yomb moom nga xam ne ëmb na iddaam mooy am doom te fekk ëmb ba jeexul mën ngaa jëlaat sa soxna moo tax mu loolu la ca teg de watur jaxu def na fayli alxaamilu aji ëmb maalam taddax fekk sippiwul fekk amul doom rek waaye nag idday ëmb loo tax mu garaaw mooy soo ko fase woon tay mu am doom tay idda ji jeex na tay ci bisu ngénte li bu la neexee ñu may ko déggoo ma de boo ko fasee midi mu am doom 1 heure iddaam jeex na idda ji jeex na bu bëggee gisee jëkkër sëy waaw ku ëmb boo ko fasee midi mu am doom 1 heure iddaam jeex na comme neex nga takk ko amatul toog ay weer amul dara lu muy toogati sallallahu alayhi wa sallam xanaa ko koy takk day xaar dara ko si jeex rek waaw waaye ne ko ci xaw naa boo ko fasee léegi mu am doom léegi iddaam jeex na ma xool daa mel ni ñu ngi wax ni heure baa ngi bëgg a jeex de amaloo temps bi day bëgg a jeex may ñu àggale masala mi mu ni wal mu'taddu aji idda woon nag bi suhuuri ci ay weer moom def na ko fay li maalam taq di feeg jeexul al idda waaw ñaar ñi la ñu la waxoon ne la heure bu la neexee fase leen muy ki dul gis règle ak ki découragé ci gis règle xam ñoom ci weer la ñu iddawuñ ci règle waaw ñoom ñetti weer la ñuy toog 3 mois la waaw fekk 3 mois yi jeexul mën nga leen a jëlaat fekk 3 mois yi jeexul bu la neexee dem fay liwaat wala ilam yaxidna wala iyasna min al mahidi nu mu koy waxee sax iddatun salaasatu ashhur waaw ulaatu ahmaali ajaluhunna an yada'na hamlahunna daa mel ne baax na foofu de te ñoo taxaw foofu waaw maanaam kii iddawu ci ay weer la wax ni feeg weer yee matut mën ngaa jëlaat sa soxna waaw ndax moom ñetti weer lay toog moom gisul règle kon ci ay weer lañ koy natt 3 mois moom gisul règle feeg jeexul mën ngaa jëlaat sa soxna waaw ayo fekkee kenn amul question Ahmadou amul question pas de question bon tey moom pas de question parce que waxtaan bi leer na xam naa ci côté idda rek laay poser question ban la parce que idda comme ni mu waxee nii ñi nga xamante ni dañuy gis règle waaw dañ leen di nattal ci seeni règle buñ ko gisee moo xam bu set lañ koy côté set bi lañ koy jëlee buñ setee ñetti yoon wala bu règle bi ñëwee ñetti yoon léegi ñi nga xamante ni tamit duñu gis règle ak ñi nga xamante ni dañoo découragé ci règle mooy koo xam doon na ko gis ba gisatu ko ak koo ko dul gis léegi ñooñu question bi may posé mooy lu tax comme idda ni muy amee nii ñooñu buñ leen fasee ñoom ñi gisul règle ñu mën a war a xaar idda 3 mois boobu pour lan 3 mois yooyu idda boobu pour lan la quoi idda boobu pour lan 3 mois yi ñu leen di xaar loolu 3 mois yi ñuy xaar comme que ñoom gisuñu règle bay gis règle ak di set ak yooyu yow maanaam da nga yow jàpp nga ne ku gisul idda rek war ëmb daal waaw ku gisul aywa imam waaw xam nga idda ji du pour dëgg la pour xool ëmb bokk na ci waaw waaye tamit idda ji occasion la idda occasion la pour ñu mën a dellu si waat ngeen mën a delloowaat ngeen war a juboowaat moo tax yàlla dafa waxoon ni wala tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna illa an yaatina bi faaxisatin mubayyana bu leen génn ci kër gi buñ génn ci kër gi su fekkee nag dañoo dem ba seen kii bi jeex am na ko wax sax la'allallaahu yuhdithu ba'da zaalika amra bu ngeen leen bàyyee ci kër gi mën naa am diggante bi yàlla xewal dara googu mën naa nekk juboo xewal dara googu mën naa nekk ëmb bi feeñ waaw an yuhdisa amra ne te wax waaw la'allallaahu an yuhdisa amra mën naa nekk
ci diggante boobu nga gis ni dafa ëmb mën naa ne ci diggante boobu ngeen juboo balaa idda ji di jeex kon idda ji du pour loolu parce que bu doon loolu tey nit bu jëkkëram faatu dañ naan yàlla yàlla moo ko tëralee noonu tamit lii ñuy wax ni alxuraan la maanaam ni ko loo xam ne fiqhaa yee ko wax mais idda alxuraan moo wax ñi koy def ci règle moo wax ñi koy def ci ay weer ñi seen jëkkër faatoon moo wax nañ ko def fukki fan moo ko nañ ko def ñeenti weer ak fukki fan waaye am na borom xam-xam yoo xam ne nee nañ maanaam góor ak jigéen buñ sëyee boo amee góor rapport di nga toog 90 jours pour serme yooyu nekkoon ci ku góor ki jóge woon ci yow ñëw ci moom mu mën a jeex moo waral fi mu toll test ADN mën nañ koo def ci sàkkara ci awra jigéen pour xam ko defoon ak moom rapport donte dem na weer parce que serme yooyu du jeex léegi nag l'islam 90 jours bu passé jëm kaw rek serme yooyu day jeex moo tax gis nga même ki jëkkëram faatu sax bu loolu passé day am envie sëy parce que day tax mu mën a fàtte borom kër ndax serme yam bàyyi woon ci moom génn na comprendre waaw am na borom xam-xam yoo xam ne loolu lay wax waaw te loolu sax science prouvé na ni nit boo defee ak moom rapport ba 90 jours am na serme yooyu bàyyi ci moom bu ñu fa demee mën na ñoo xam ne kii def naa ak moom rapport kii def naa ak moom rapport kon daal idda moom bu ñu ko dee bu ñu déggee comme ni nga ko expliqué idda moom ajuwul ci ëmb na wala ëmbul mais am na leneen lu làmb non waaw mooy li yàlla wax rek la yox di subhaana zalika amra ginnaaw bi yàlla mën naa dogal ngeen juboo mën naa dogal ëmb am la naa dogal leneen am mais nag des fois ku ñu fase ñetti yoon moom waaw léegi kooku moom idda bi pour lan la koo xamante ni fase nga ko ñetti yoon voilà ki nga fase ñetti yoon xam nga sëy saa yu ci génnee ba tey comme loolu rek dañuy bëgg booy duggaat ci sëy nga nekk ci lu leer mu leer parce que ki ñu fase ñetti yoon li tax ñu diglee fasem sunna nag foofu la sa am solo parce que buñ ko fase woon fasem sunna tey dina jàpp idda dëgg la waaye dina tax mu nekk ci jàmmam du xalaat dama ëmb xam nga dem nga day tas pare di xalaat dinaa ëmb dinaa nangam moo tax fasem sunna baax mooy ñu naan la négal ba nga gis règle ba nga xam ne seet na ci règle bi ba pare jaxasoo ak moom ci diggante bi loolu tax fasem sunna baax moo tax fasem boobu ngay wax ñu dañ koy tere fasem bay nu na boobu dañ koy tere moom dañ koy tere léegi nag kooku il faut mu toog ba xam ni moom amul dara loo xam ni moom ànd naag moom xelam tamit parce que dig nit du ngeen tàqali ko rek comme li ma wax serme yooyu doo tàqali ko nit ki rek mu set ci yow donc am na loo xereñte boo xekk ma boo xam ne maanaam waaw moom la si yàlla ne boo xam ne du sax carrément ñun dinañ ko xam mais du question doom bi du question même ba ci muur bi du question boobu mais am na lu yàlla di raxas ci doomu aadama bi pour loolu dañ ci moom abarkal diine dafa am loo xam ne wàllu taabudi voilà taabudi la loo xam ne dañ koy def rek ngir jaamoo ko suñu borom xamuñu lu tax waaw ñaar atte boo gis lislaam day nekk muallal loo xam yàlla danaan lii tax nekk loo xam taabudi lañ ko def te xamuñu lu tax koor yàlla wax nañ ngir ngeen ragal yàlla idda loolu da ciy am azaka nee nañu ngir ñu laabal seen alal laabal seen i bakkan julli nee nañu di tanha anil fahsha wal munkar waaye fi mu dool nii ñeenti raaka yi julli sawaat kenn xamul lu tax ñaar raaka suba kenn xamul lu tax kenn xamul lu tax taabudi la waaw iddaat loolu da ciy am ci yoo xam ni taabudi la yàlla moo ñu ko sant dañ koy defee ni mu ñu ko sante waaw noonu la ko santaane waaw parce que boo demee ci fuqahaa yi sax dañuy werante lan moo tax yàlla di wax ne gor ñetti xuru jaam ñaar lan moo war loolu bu fekkee laablu la kay ñoo ci war a tolloo laab la ñoo ci war a tolloo mais temps bu di doo xam lu tax mu def te bu doon ëmba taxit duñ ci xaar ñetti laab parce que bu benn feeñee rek war nañoo mën a dem mais temps bu te bu doon ku nekkul ci sëy dañ koy seetal day sifra rek bu doon ku nekkul ci sëy dañ koy laablu rek dañ koy laab maanaam bu duggoon ci sëy bi léegi comme sëy yi ñuy fecc nii sëy yi nga xam dañ koy fus fecc nii dañ koy laablu benn weer rek istibra lañ koy def mu jeex nag wala koo xam ne ñëpp xam nañ ni kii njaalokat la maanaam ku bëgg a doon tak ab caga par exemple xam nga jaga boobu nekkul ci sëy mais dañ naan la laablu ko mooy bàyyi ko mu gis benn règle mu door parce que yooyu yëpp jaxasoo askan l'islam jaxasu bokk na ci li muy gën a protéger mooy jaxasoo askan wu jaxasoo tabarakallah imaam leer na nañu ne wa dakara baadu umma kon xam naa mbokk yi ñu ngi noonu ñu ngi jégalu nag ci guddaay bi ay question yi war question yi moom mënta ñàkk bu ñëwee rek dañ koy tontu yéen seen i question ñu ngi koy laaj ku ci am question rek nga posé ko insha allah bu ko defee ñu liñ ci mën ñu daal di koy def kon al imam lan mooy kàddu yi tàggoo yi waaw sant ak gërëm rek ñaanal waa Nimzaat tamit ci seen journée bi ñu taxawaloon tey nga xam ñi ngi ci doon ñaanal mboolem mooy dawlu yëpp ñaanal leen jàng fa ñetti kaamil def fa ay ñaan mbokk yi daje ñu def fa waxtaan bu am solo tamit kon ñu ngi leen di ñaanal ñoom it yàlla fay leen yiw te it bu beneen yoonee képp ku bokk Nimzaat ak foo mën a nekk nga xam ni loolu moom bés la waaw farata la ñu ñaanal way dawlu yi rawat na ci fukki fan yi mujj yi ci weeru koor asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw jërëjëf yaa imam ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi doon topp ñëpp ci Dakar Exclusive di nuyu Ahmad ci question yu am solo yooyu Ahmad day pièce de Ahmad day dugal yu am solo léegi waaye baax na
dañ ko bàyyi foofu rek di nuyu Amaro moom Serigne Saliou ñu ngi koy nuyu baax moom commencé na bara bu yàgg taxaw di ñu xaar asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu